في القرآن يا أسن ووس كل الولا يا شيخنا رسن هس الفضائل في القرآن يا أسن ووس كل الولا يا شيخنا رسن ساخ الخديم رداء والم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا رسول الله أقسم سر جزيت الله أما بعد إخوة الإيمان والإرادة نحييكم بالتحية الإسلامية السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته yéen mbokk jullit yi yéen mbokk taalibe yi gannaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu islaam te muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi loolu wéyee ñu wax ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Diop xalifa Serigne Omar Diop jaar ci Serigne Naar Assane Diop xalifa Serigne Assane Diop wàcc ca rakkam ju baax ja di Serigne Mbaye Xari Diop xalifa Serigne Abdoulaye Diop ñu koy jaarale ci seenu Serigne ki fi nekkal Serigne Touba Serigne Sidil Mokhtar Mbacke jaar ci sëriñam ci sëriñ Mountakha Bassir ñu am ci ndigal ginnaaw bu leen tàggoo ban jox leen ci ndigal ñu ngi koy yëgal njabootu Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem seex yëpp borom bis bi nag muy sëriñ Assane Diop di sëriñ Abdoulaye Diop sëñ Omar mi nga xamee ne moo liggéeyal Sëñ Tuubaa te liggéeyal bi mu ko liggéeyal bi ñu bisee ci li ñëpp añ sëriñ bi nee na ñu ngi koy yëgal rakkam yi nga xamee ne dafa bokk ak ñoom sëriñ Omar di rakki boppam mi ñu bokkal sëriñ Assane ak mboolem njabootu sëñ Basirou Diop su nee sëñ Basirou Diop tudd nañ sëñ Modou Habib Diop tudd Serigne Saliou Diop wàllu fan tudd nañ Serigne Mokhtar Diop wàcc ba ci Serigne Assane Nagay Diop ak mboolem njabootu sëñ Ñaar Omar Diop ak njabootu sëñ Moustapha Diop ca bopp ba di Serigne Cheikh Ngabou Diop ak njabootu mbooleem koo xam ne yaa ngi aju ci kër gi di góor di jigéen sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal bis boobu nag sëriñ bi nee na sëriñ Assane Diop soo koy xool na nga dellu ci alxuraan ndax ginnaaw bi nga xamee ne sëñ Omar sëñ Tuubaa nee na sëñ Omar jëlal Abdoulaye moom yi nga yóbbaale ko mu yor la say bagages Assane Ndiaye mii nga bàyyi ko fi sëñ Malick mais su matee dal baasin miin na nga koy yóbbu ci ndaam mu daal fay jàng alxuraan sëñ Assane Diop moom nag sëñ Tuubaa daan na wax ne sama doom la te sëñ Tuubaa nee na al waludu wala daani waladun xal bi waladun zul bi doomi goño dafa am ak doomi xol sëñ Tuubaa fëgg dënnam ba na sëñ Assane fii lañ ko jële doomi goño sëñ Tuubaa nee na alal lay doon ak i bagaas doomi xol xaal lay doon te sëñ Tuubaa moo wax ne malaka ni xuraanu tamli ko yudum sama borom moom la ma alxuraan moom bu sax wax ne képp ku bëgg mbóotum alxuraan képp ku bëgg alxuraan sëñ Tuubaa ne mi ngi ci man mi liggéey man sëñ Tuubaa xayma loolu sëñ Tuubaa moom mi dala waxaat ne lépp lu ma am maa ngi amee ci alxuraan wax ne alxuraan mooy sama xarit mooy sama soppe moom rek laa bëgg awma lenn lu may doon ne lu dul alxuraan sëñ Tuubaa moom dala waxaat ne kansul kitaabu wal hadiis wal adab
laa jama finatu wala jëmu sër Sëñ Tuubaa nee na sama trésor sama kàggu soo ko bëggee xool Sëñ Tuubaa nee na nga dem ci alxuraan ak xadiis ak teggi ñun gërëm alxuraan moom yi Sëñ Abdu Lahat mas naa wax ne am na benn seex bu mag benn kilifa gu mag bu mas a bind ab kaamilu alxuraan daal koy yóbbul Sëriñ Tuubaa ba mu ko ne jiy Sëñ Tuubaa Sëñ Abdu Lahat moo ne Sëñ Tuubaa dafa téye kaamil ci ñaar loxo mi tedd noo ko defee alxuraan ji wow na lool tooy na lool waaye soo demee ci suuratul Baqara fa farixan kasabtum bi ci suuratul Baqara mu nga fàtte sidda Sëñ Abdu Lahat nee na wallaahi asim ban ko ubbee noonu la amee te noonu la demee Sëñ Asan Jóob moom yi nga xamee nag bind na Sëriñ Tuubaa ñiin fukki kaamil te Sëñ Tuubaa musu kaa wax na ko manqué nga ab sadda Sëñ Asan Jóob moom yi Sëñ Tuubaa mi nga xamee ne moo ko yar moo ko nampatal ci alxuraan liggéeyam gépp yitteem yëpp nekk lu dul Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa bëgg dara lu dul alxuraan Sëñ Asan féetu ko foofu ci alxuraan kon sëriñ bi nee na bés bi bisub alxuraan la ak bisub jàng xasida ak sikkar tur yàlla ak sikkar salaat ala nabi ak berne bu jógee ci loolu ba waxtu tàkkusaan sëriñ bi nee na ñëpp dajee ci pénc ma ñu waxtaan ak njaboot gi li fi mag ñi bàyyi woon di Sëñ Omar li fi mag ñi bàyyi woon di Sëñ Omar di lislaam akub taalibe ndax Sëñ Omar moom mi kat léppam Sëñ Tuubaa yëngu ma dalam ak léppam Xaadimu Rasuul la sëñ Bay Xayri mi nga xam ne nag mooy rakki sëriñ bi di Sëñ Abdu Lahat ak Sëñ Asan ñu bokk ndey ak baay sëñ Bay Xayri moom bisam bi la 14 la àllarba bii di ñëw bu dellusee ca ngay siini mbooleem ko yaakaar Sëñ Omar Jóob wala ngay soppe baa ngay xarit Sëñ Bay Xayri Jóob ñaa ngi nii lu koy yëgal màggale Sëriñ Asan Jóob bi nag Sëriñ Asan Jóob nee na la gees la àjjuma bii di ñëw bu dellusee sëriñ bi nee na mi ngi koy yëgal njabootu Sëñ Tuubaa gépp ak mboolem seex yépp ak mboolem njabootu kër Sëñ Omar Jóob gépp di taalib yi di xarit yi di soppe yi wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu